salle bi comme ni ko maître Massokhna Kane waxee woon kii di Yaa Moussa rappelé ko kon génn nañu salle bi actuellement ñoom ñaari camp wu avocat yi waaye mu am ay mbir yoo xamante ne xaw naa reetaan lu sax Mouhamed Diallo mu ngi ñu koy jottali moom bi ci biir salle bi Ndeye Khady Ndiaye nee na Adji Sarr daf maa dompat ne ma baal ma àq Adji Sarr nee na ko Ndeye Khady baal ginnaaw ba mu ko dompatee léegi maître El Hadj Diouf daal di nay ree yu am solo xàqtaay na fa daal di weddi nee na loolu Ndeye Khady Ndiaye wax amul teg si nag ginnaaw bi ñu doon xaar réaction Adji Sarr tontu bu ca dara ginnaaw kon kàddu yooyu nga xamante ni moom la Ndeye Khady Ndiaye kon. ginnaaw nuyoo ak dalalaatu jàmm seen chaîne bi di Leader TV di wax ne bu leen fàtte abonné vidéo baa ngi noonu nag ñoo ko bëgg a déggandoo gannaaw bi nga xamee ni ñoo nga sa àtte ba. projet bi war a jàkkaarloog Adji Sarr ak kookee di Ousmane Sonko kookee di Ndeye Khady Ndiaye kàddu yi la yëkkati kookee di Adji Sarr moom daf si teg rek daal di ree daal di bàyyi noonu si biir gannaaw bi nga xamee ni kookee di avocat di Me El Hadji Diouf moom ma ngay continuer ay sourire am di ree boobule projet nag tey jii nañ ko war a àtte boobule projet gannaaw bi nga xamee ni information yi nga xam ne am nañ ko avocat yi nga xam ne ñoo doon défendre kookee di Ousmane Sonko ak kookee di Ndeye Khady Ndiaye ñoom dañu buude séance ba mais avocat Adji Sarr nag ñoom ñoo nga des sa boobule projet di wax ni dinañ leen toppal lépp li nga xam ne information yu si tukkee la dinañ leen ko jox di leen jaajëfal di leen wax ni bu leen fàtte abonné ba ci kanam ak yeneen i information jaa ngeen jëf